macha allah ñoo ngi fi nga xam ne mooy rond-point yu Yoff ñoo fi fekk si ak TikTok ak influenceur ñaari li nga xam ne mooy joxe noogu léegi ki ñu taxawal nag kenn dootu leen ko présenté lii lan la moom sunu kaw. non bàyyil nga jaay gerte caaf wax ci bariwul. manta ne. changer liggéey nga bañ. roof lan. rond-point. rond-point Yoff nga bëgg a wax. tuuti ma jox la jën pour nga roof ko dama yuuxu. ñu ngi sant waaw ñu ngi sant bu wér a wér. di nuyu sénégalais yëpp nag. di wax na tey influenceurs yeeg influenceuses yëpp tey ñu ngi rond-point Yoff ànd ak jumeau Afia ci ndog bi nga xam ne chaque année ñu def ko waaw. mais question yi gaaw aw ma temps. mais kon bu fekkee kon da nga yaay kan kon do dem kon. waaye yéen yow malaaka yi teye sa wax nga dër ba pare boole koog tàngu xol. kii am naa droit ne la nga may ma dem ndax aw ma temps dama ya am naa droit ma ne la boo amul sama tàng nga dem. waa baax na li malaaka yi teye sa wax moo tax nga tàng xol mais dama lay comprendre laajaan ma beneen question dinaa jéem a am temps tuuti tey mais na gaaw. ni yow nga may xasuma la de li nga nekk yal na la ci yàlla jëlee ndax boo dajee koo xam ne tey dafa war a dem bureau di nga ko tardeel dama lay ñaanal yàlla jëlee la ci wax ji. man bul coupé xaaral waa laaj ma beneen ma baal la mais day gaaw bul gedd man léegi man aw ma sa temps pour poser la am nga kii jéemal am temps bi bul coupé bul bàyyil ma may ko deuxième sens amal laajaan ma dara parce que moom li muy question yi am na solo torop li malaaka yi tey waxam rek moo ma naqari mais am na solo laajaan ma leen. yaay bul gedd ay waay dimbali ma rek xoolal bul gedd bul coupé ay waay waa laajal benn laaj. yàlla na la yàlla indiwaat sa wax sa may naa la deuxième sens di nga mënaat wax laajal beneen. baax macha allah ñu ñëw fekk la ci non ndoguli waaw. dama ko yeggali rek da doon wax macha allah ñu ñëw fekk la ci ndoo mani ko ndoguli waa sénégalais fii la ban compliqué fi am ndoo mani ko ndoguli dama la ko yombal mooy yéen. ana dërkat ak poser question yow doo dem jàngi wax avant tout. manta ne. changer liggéey nga bañ.